salaamaaleykum gars yi nuyuwaat nañ leen bu baax a baax di leen ziare waat di leen fàttali yéen a ngi seen BM Prod TV en collaboration avec Baobab FM 89.2 kaddu yi di bàyyeekoo fii ci cité Kër Góor gi ñu amaat contentement bu baax a baax ñëwaat toog fii di leen defalaat seen i ñaareelu vidéo ci formation bu nekk muy Prism Live Studio. am nañ contentement nag bu baax a baax macha allah gis nañ gars yi nu ñu aimé vidéo bi nu ñu koy liké ci côté TikTok bi moom ñooñu moom awma lu leen di wax macha allah gars yi bëgg nañ vidéo bi te dañuy gën a jox doole ak kattan pour ñu gën a mun a ñëwaat toogaat waxaat leen leneen li nga xam ne donc ma ngi ci logiciel bi parce que comme lu ñuy wax tout le temps rek képp kuy liggéey wala képp ku nekk di def dara bëgg na ñu naan ko jaajëf boobu daf ñuy gën a may doole ak kattan ñu gën a mun a amaat courage xam ne donc lu ñuy def am na ñi nga xam ne donc intéressé na leen ñu gën a mun a ñëw yokk nag pour gën a mun leen wonaat yeneen mbir yi nga xam ne donc ñu ngi ci biir logiciel bi sans plus tarder tey dañuy ñëw pour wax leen wala pour won leen donc nu ñuy dindee fond vert ci logiciel bi nga xam ne moom mooy Prism Live Studio yomb na nag wax dëgg yàlla yomb na moo xam tey nga nekk di def say direct yi ngay def donc amaana amoo fond bi nga xam ne fond bu baax la donc nga am solution wala nga am idée teg fond vert pour liggéey ci fond vert bi nag soo tegee pour liggéey ci mun na nekk mun nga ko defee en direct dindi ko mais yaa ngi ci fond vert mais li nekk si ginnaaw yëpp da nga koo changé fond bi et cetera lu mun a nekk la ci Prism Live Studio te yomb na comme ni ma ko waxee ci nu mu ko titré ci titrage bi rek dans 2 minutes nga dindi ko nekk ci sa direct te duñu xam sax donc fond bi nga teg nii la demee wala nii la demee pour gagner du temps wala pour bañ a soril vidéo bi wala bañ a guddal vidéo bi dañuy dem directement ci vidéo bi wala dañuy dem directement ci logiciel bi won leen nu ñuy dindee fond vert. voilà comme nu ngeen ko gisee nii actuellement ñu ngi nii ci logiciel bi donc dañuy dem jéem a ajouter du moins suñuy caméra won leen donc nu ñuy dindee comment dire nu ñuy dindee fond bi mais aussi leen di leen wax ni application bi su la neexee mën nga ci def say enregistrement capture d'écran parce que man actuellement ci logiciel bi du moins ci laay defee samay enregistrement ci logiciel bi laa koy defee en même temps tamit mën nga ko defee tamit beneen logiciel bi nga xam ne ma ngi sa biir yow ordinateur portable muy Windows soo yoree Windows 10 donc foog naa ni am nga VLC donc VLC benn logiciel la bi nga xam ne moom la ñuy lire ay vidéo boobu tamit day enregistré am na tamit Xbox tamit ma ngi ci Windows 10 moom tamit day enregistré pour ñi nga xam ne donc dañuy demander ñi nan la ñuy def pour capturer seen i kii écran comment dire suñuy plein écran donc noonu lañ koy capturer donc logiciel bi day jàllale direct mais en même temps aussi tamit mun nga ci def say enregistrement donc tout le temps rek comme nu mu koy waxee dañuy jàll ci nu ñuy dugalee donc suñuy fond vert waaye dañuy dugal suñuy éléments yi njëkk ba pare daal di jiito foofu muy flèche bii nii pour ngeen gis ko flèche bii nii moom moo lay permettre nga mun a ajouter lu nga bëgg daal ajouter ko comme moo xam caméra moo xam texte moo xam lu mu munti doon fii nga war a mun a cliquer ci source bi muy partie source bi fii nii parce que tout le temps nee naa leen su ngeen duggee ci application bi scène bi côté bi lay nekkee source bi côté bi lay nekkee donc da ngay ñëw nga cliquer nii soo cliquer nga xaar mu tijjee ko si tijjee ko donc ma ngi nii lii yëpp ay affaire la yi nga xam ne donc soo ñëwee ba maîtriser di nga gën a xam donc lu nekk ak njëriñam te lu nekk dinañ ñëw ak njëriñam benn par benn c'est pour cela moo tax ñu bëgg cee jël suñu temps bëgguñu cee yàkkamte bëgguñu ko përëxee après kii naan comprendre ma kii naan comprendre bëgg nañ su nekkee par ñett sax ñu leen di dajale di leen defandoo benn vidéo pour ngeen mën a comprendre donc dañuy ñëw ci fii nii maanaam dañuy dugg ci Prism caméra moom la ñuy dugg ñu cliquer nii suñu cliquer nee naa leen tout le temps su ngeen cliquer dafay zone tout le temps su ngeen ko cliquer rek moom day partie boobu day zone
après nga bës ok soo bësaatee ok da lay indilaat li source su lay indilatee source tamit nga bësaat ok fii donc soo bësee ok fii ngay ñëwaat fii partie bi fii mooy dajale caméra yi nga xam ne donc ñu ngi sa biir ordinateur yi nga xam ne donc dugal nga ko wala relier nga ko sa biir ordinateur appareil yi nga relier sa biir ordinateur léegi ñu def ñu choisir benn ñu xool actuellement ñu ngi nii foog naa ni en face jàkkaarloog yéen donc dañuy fexe génnee bi fond mais tout le temps aussi tamit ñu leen di wax fond vert soo koy def na nga nekk fu leer excuse ci lancement bi nii tout le temps soo koy def na nga nekk fi nga xam ne dafa leer fi nga xam ne tey soo defee sa fond vert du ñuul parce que soo xoolee partie bii nii du moins partie bii nii maa ngi jaawale loxo sax xaw ma nii la voilà c'est bon partie bii nii dafa am ombre su nekkee yéen a ngi koy bàyyi xel bu baax dafa am ombre parce que lu mu nekk vidéo li ñuy expliquer moo tax ñu bëgg pour nit ñi xam ko mais mënoon nañ dem fu leer naññ après du ngeen comprendre wala am ñenn ñi nga xam ne duñ comprendre foog ni foo taxaw rek war ngaa mun a def sa comment dire sa enlèvement fond vert non nekk demeewul noonu foog nga am lumière yi doy su nekkee amoo te amoo ay lumière là mun nga génn ci biti jël lumière yàlla suñu borom bii nga xam ne kenn moomu ko nga teg say fond nga xam ne foofu day doy sëkk ak barke soo wàññiwul moom doo yokk foog naa ne foofu moom soo fa génnee def sa fond vert da ngay am fond vert bu nice te aussi tamit na nekk fu calme parce que tamit di def sa vidéo di ko defee fi nga xam ne dafa am ay bruit loolu aussi tamit nañ koy bàyyi xel du rafetal sa vidéo wala sa son du ko jox qualité bi ci war donc loolu moo tax tey ñu def ni taal benn lumière seulement pour woon leen ni il faut que sooy def fond vert nga nekk fi nga xam ne lumière bi dafa doy parce que lii actuellement benn minute rek lañ taal c'était juste pour woon leen ni soo taalee li nga xam ne doyul wala soo yoree matériel lumière yi nga xam ne doyul nii lay def mais mënoon nañoo gën a renforcer lumière yi ba du ngeen gis ombre bi nekk suñu ginnaaw mais lu tax ñu def ko nii c'était juste dañoo bëgg pour ngeen xam ni lumière bi su doyul nii lay def day def ay ombre te ombre yooyu amaana sooy teggi lii bi da ciy am lu ma ciy joué aussi tamit fond vert bi tamit suñu ginnaaw c'est très important nga ut fond vert bi nga xam ne tey mooy fond vert original maanaam fond vert bi nga xam ne sax su nekkul original na tane mais ñun bu nekkee suñu ginnaaw ni nekkul fond vert original pour ñu bàyyi ko xel moo tax soo koy teggee da ngay gis affaire bi di mouvementé wu di yëngu di dem gauche droite et cetera mais c'était juste explication la waaye tamit ñun ñoo koy def exprès pour wax leen ni donc fond vert su baaxul tamit nii lay def wala nii lay def mais soo tegoo ci fond vert bi nga xam ne dafa normal la wax dëgg yàlla comment dire sa direct dafay rafet te sa fond vert aussi tamit dafay rafet donc actuellement comme ajouté nañ suñu appareil dañuy ñëw ci ok bi fii nii ok bi fii ñu bës ko suñ ko bësee actuellement ajouté wu na appareil bi kii bi caméra bi ajouté wu na léegi dañuy ñëw fii nii ci partie bii la ñuy ñëw voilà partie bii nii maa ngi la foog naa ni gars yi yéen a ngi koy gis partie bi nga bës soo bësee partie bi subitement da lay indil image bi pour ngeen bàyyi ko xel soo bësee partie bi rek da koy indi mais su nekkee aussi tamit jëlewoo sa vidéo ci prisme caméra pour ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax su nekkee jëlewoo sa vidéo ci prisme caméra jeudi da nga ko jëlee ci Windows su nekkee da nga ko jëlee foofu parce que dafa am ñaari partie comme nii pour ñu bàyyi ko xel webcam su nekkee fii nga jëlee sa vidéo bi soo ñëwee touché fii nii doo fa gis lii nii pour ñu bàyyi ko xel su nekkee fii nga jëlee webcam bi c'était juste sooy def vidéo simple am sa fond lépp sans fond vert mun nga ñëw ajouter fii mais su nekkee fond vert nga yor bëgg a changer fond vert bi ci prisme caméra ngay dem prisme caméra foofu ngay dugg soo fa duggee soo jëlee lu ngay jël ba pare après nga ñëw fii pour mu leer fii ngay ñëw soo ñëwee fii mu tijjeeku nii yaa ngi comprendre léegi su tijjeeku lii ay fond la lii yëpp ay fond la ma ngi nii lii yëpp ay fond la pour ñu bàyyi ko xel lii yëpp ay fond la lii aussi kii
fond vidéo la pour ñu bàyyi ko xel mais kii fond photo la fond normal nii yaa ngi comprendre mais kii ay fond vidéo la comme par exemple tey soo nekkee di def ay journal wala nga def yenn affaires yi nga xam ne donc dafa xaw a laal ay affaires yu documentaire et cetera mun nga jël ay fond vidéo yi nga xam ne day nekk ci ginnaaw di tourner et cetera yooyu daal yaay xool donc li la neex pour nga def ko aussi tamit soo bëggee léegi nag changer fond bi directement da ngay ñëw fii ci partie bi foog naa ni yéen a ngi koy gis ci côté bi nii ci partie bi soo ñëwee nga cliquer daf koy changer yaa ngi comprendre soo cliquer dafay changer affaire bi léegi nag ci partie originale bi nii su la neexee mun nga yokk sa foncaayu maanaam fond vert bi nga foncé ko ba tey soo ñëwee ba cliquer ci benn fond maanaam comme nu ma ko yokkee nii par exemple actuellement yokku naa ko ba man rek maa ciy feeñ su ma defee nii léegi ma defoon nii ma nar a jël fond bi xool leen ko su ma ko jëlee nii la koy def da koy fulté day mel ni lu ko def benn genre fultage du leer bu baax a baax mais tey su ma bëggee fond bi ngay gis ni donc ay fauteuil ñoo nekk ci ginnaaw wala genre salon la damay delluwaat ginnaaw nii su ma delloo ginnaaw da ngay di gis ni donc salon moo nekk ci ginnaaw yaa ngi comprendre mais su ma gënee def nii salon bi day fulté wu day gis nga du leerati pour ñu bàyyi ko xel li loolu lay jëriñ voilà soo bëggee mu leer soo bëggee du leer su nekkee dafa am lu nga bëgg a def fultage mu nekk mu fulteewul daal donc soo ñëwee aussi tamit ci vidéo yi tamit soo laalee rek gis nga actuellement day changé nekk mode vidéo pour ngeen bàyyi ko xel yooyu yaay choisir bu la neex arc-en-ciel yëpp am na fi daal moom daal bëri na yooyu yaay xool su nekkee aussi tamit da ngaa def say propre création bu kaa jëli mun na nekk nan nga koy jëlee ak foo koy jëlee fii la da ngay ñëw ci maay MY nga laal ni donc yii nii man maa ko ci ajouté léegi mais tout le temps soo bëggee ajouté fii ngay ñëw ci fii bi ajouté bi fii nii croix bi soo bësee tag dalay yóbbu xaar ma woon leen ko benn yoon pour mu gën a leer soo defee nii donc dalay yóbbu fi nga xam ne mooy say dossier fu mu nekk yow foo am ay lii rek dalay yóbbu foofu noonu nga choisir lu la neex donc comme actuellement am na yu ma dugal dama leen comme sànq maa ngi leen di wax si biir wax affaire journal bi donc ma ngi nii su ma defoon nii fond bi gis nga maanaam comme ñuy def journal ñoom fond yi dañuy def am luñ ci teg yokku ci journal 8h wala journal 12h 13h ñoo xam donc nooy mettre sa mbir en valeur rek mu rafet donc aussi tamit su la neexee demaat ci image picc bi fii nii gis nga image picc baa ngi nii bii tamit image bu rafet la waaye tamit soo bëggee tamit gën a modifier waat image bi fond bi nekk ci ginnaaw pour ngeen bàyyi ko xel mun nañ ko modifier ak nan lañ koy modifier ak fu ñu koy modifier fii la da ngay ñëw ci edit image maanaam modifier image foog naa ni loolu lay wax en français si je me trompe pas sama anglais sama naxul donc da ngay ñëw nga cliquer nii soo cliquer donc léegi am nga droit maanaam picc bi fu mu nekk nii su ma neexee ma yóbbu ko nii nan laa koy yóbbee ak fu ma ko yóbbee fii ngay ñëw su ma ñëwee fii ma def nii picc bi dem na donc gauche léegi su ma neexaatee indiwaat ko droite ma ngi gauche droite fii ci suuf lay nekk gis nga day dëpp yow yaay xool lu mu la neexee daal nga doxalee ko noonu su ma bëggee tamit ma gën a zoomer fond bi nga xam ne picc bi day gën a jege loolu yëpp mun naa nekk nii laay def voilà yéenay xool daal ma ngi nii yéenay xool daal li leen neex ngeen def ko affaire bi daal wax dëgg yàlla yomb na te neex naa utiliser donc fii lu nga fiy def soo ko defee ba pare il faut que nga ñëw fii nii ci appliquer ko nii mu indiwaat la fii su la indee fii nag ba pare fii ngay toucher fii ci kaw li mel ni baaru génn soo bëggee génn sortie nga def nii ngay génn donc changé na fond bi actuellement changé na fond bi pour ngeen bàyyi ko xel aussi tamit xaama agrandir fii tuuti won leen pour soo bëggee teg ay texte parce que dama ko bëgg a def benn yoon mu jeexale soo bëggee teg ay texte comme tey ma amoon texte doon def journal bëgg a dugal ay texte fan laa ko war a mën a defee ak nu ma koy defee tout le temps wax naa leen ci partie bi ngeen di ñëw fi ngeen ñëwee
muy plus bi nii ngeen bës su ngeen bësee plus bi ngeen xaar mu tijjeeku su tijjeekoo ngeen ñëw fii nii partie bii nii pour mu leer partie bi texte template nga ñëw fii soo ñëwee da ngay bës ok fii ok ngay bës fii pour mu leer attends xaw ma def ni ok ngay bës fii donc moom ngeen di gis ci partie bële ok bi fii soo bësee ok nga ñëwaat fii bës ok soo bësee ok lii yëpp ay texte la lii yëpp ay texte la social ak lu nekk texte bu fi nekk am na fi lu nekk yow yaay xool loo bëgg a def rek ci texte donc am na fi texte boo bëgg am na fi yow yaay choisir daal lu ko gars yi di wax yow yaay choisir bu la neex donc nga ajouté ko comme tey ma ne xaar ma jël benn texte bii nii ma ne xaar ma jël texte bi attends léegi ma ne jël naa texte bi bii laa cliqué donc damay ñëw fii comprendre ngeen maanaam fii la texte yi nekk sélection texte léegi su ma xasee ba ñëw ci sélection texte cliqué naa bii laa bëgg sélectionné naa ko ba pare léegi nan laay def pour dindi bind yi fii laa ñëw su ma ñëwee fii nii su ma cliqué rek li muy bind fii nii da ngay gis fii mooy nekk nii ci kaw ma bës ko supprimer su ma bisee supprimer léegi bàyyi ma bind Boubacar léegi Boubacar a ngoogu wala Boubacar waaw man la damay jum sax ci samay tur léegi Boubacar a ngi donc bind naa Boubacar léegi Boubacar bi tout le temps maa ngi gis ni donc suy dugg si day mel ni luy tëju di ubbeeku léegi man dama bëgg suy dugg si rek mu ubbeeku rek taxaw amatul tëju amatul tijjeeku fan laa ko mën a defee yomb na damay ñëw ma wàcc ba ñëw ba fii su ma ñëwee ba fii nii ma bës ko off su ma bësee off rek day taxaw su duggatee day taxaw benn yoon du demat fenn su nekkee nag dama bëgg muy dem di ñëw di def di tëju di ubbeeku fii laa koy defee ñëwaat fii bàyyi ko muy dellu di dem di ñëw loolu yëpp mun na nekk aussi itam polysémie yi rafet nañ wax dëgg yàlla li ci nekk lépp donc mënuñu ko wax lépp ba mu jeex day gën a guddal vidéo bi mais soo xasee ba dugg fii rek yow su nekkee nit ku sob nga rek nit ku sob ci làmb fu nekk di xool fu ne laa di nga teel a mokkal affaire bi parce que da loo touché rek wala loo xamul am nga plein droit dem Google traduction def capture tak écran soo defee capture écran mu woon la lii lañ ko bind nii la tudd en français di nga mën a gën a xam parce que logiciel bi en anglais la nekk en anglais wala espagnol wala portugais wala japonais foog naa ne yooyu ñu am français amul donc soo bëggee gën a xam lu muy gën a wax del nangoo jël sa temps di jël sa Google di dem Google traduction di bind di xool jaratul sax ngay bind da ngay capture rek vidéo Google traduction am na capture bi nga xam ne ci photo la soo photo image bi rek su nekkee anglais la après da koy traduire français vite fait donc di nga gën a xam donc lu ñuy wax lu ñuy bind nga gën a jël sa temps affaire bi noonu donc la su yàggee da ngay ñëw ba maîtriser affaire bi da ngay gën a soo duggee ci dara rek da ngay xam ne donc fii lii lay wax en français fii lii lay wax en français fii lii lay wax en français loolu tamit day gën a yombal sa xamin ci application bi léegi lépp soo ko defee ba pare il faut que nga bës ok ndax soo defee li ngay def te bësoo ok dafay mel ni donc ngay root ci paan bu bënn loo ngay root ba sonn rek ndox bi di wàcc te du mës a fees te loolu foog naa ni liggéey buy yàq la amul benn sens donc def nañ ñu ñuy def ba pare dañ koy bës ok bës nañ ok tout le temps maa ngi leen di wax ni ñaari parties yi fii nii mooy modifier yaa ngi comprendre fii modifier la fii en direct lépp luy jàll fii nii en direct lay jàllee pour ñu bàyyi ko xel en direct lay jàllee lépp luy jàll fii nii lépp lu nekk fii jàllagul en direct donc fii la ñuy defaree ba pare suñu defaree lu ñuy defar ba pare yaa ngi comprendre bu kaa jàllale en direct léegi xaama def ni pour mu gën a leer xaama def nii benn yoon pour mu gën a leer ok texte léegi comme su ma ko defaree nii ba pare defar lu may defar ba pare léegi fii nii jàllagul en direct pour mu leer c'était juste lu mu nekk capture d'écran day dupliquer affaire bi loolu moo tax donc du ngeen ko mën a gis mais jàllagul fii en direct tey su nekkuloon capture d'écran ma ko doon jëlee normal
maanaam li nekk fii nii Boubacar bii di dem di ñëw donc du feeñagum nii su ma bëggee nag mu feeñ nan laay def fii laay bës ci feles bi nii su ma bësee rek dafay ajouté ma ngi nii dafay ñëw su ma bësee dafay ajouté wu pour ngeen bàyyi ko xel donc ma ngi nii ajouté wu na ñëw na mais lu tax bëgguma koon teel a bës ndax sama vidéo bi passe dama ko teel a bës moo tax li ma doon wax ñu bëri gisuñu ko woon léegi nag xaama delloowaat ko nii pour gars yi gisaat ko voilà nga xam ne dinañ mën a gis feles bi fan laa koy wonee daal donc lii la daal nii la ñuy dindee fond vert ci Prismlight Studio yomb na te jëlul benn temps nee naa la mun nga xaar directé parce que actuellement tey su ma doon direct wala li may def nii donc fii laa koy enregistré te ni mu koy enregistré yéen a ngi koy gis nii te nekkul li nga xam ne dama jëlee vidéo ci biti indi ko non vidéo yëpp fii laa ko jëlee ci biir logiciel bi di ko jàllale en direct donc xam naa ni fii la ñuy yemale kàddu yi balaay vidéo bi di gën a sori waaye di leen fàttali ni vidéo bii di ñëw donc bëgg nañ waxtaanee nu ñuy def pour relier suñuy appareil comme ni suñuy appareil ñu relier ko mu nekk di caméra maanaam du ñu utiliser benn caméra comme ni attends ngeen baal ma comme nii ndax lii man yii nii laay caméra wala ma jël genre caméra yii nii yu mag yi donc sans départ yéene xool rek donc mun naa jël caméra yii nii yaa ngi comprendre wala ma jël caméra yi ndaw yi parce que actuellement donc nu may waxee ak yéen nii branché wu ma caméra yu mag yi ci début bi laa ko branché su ngeen bàyyee xel ci présentation bi mais bu ma ci paree dama ko tegee côté donc caméra yi ndaw yi yu mel comme nii ay webcam donc moom laay liggéey donc pour ñu bàyyi ko xel léegi nag su nekkee amoo ay webcam te yow portable rek nga yor wax dëgg yàlla ci moom nga bëgg a liggéey nan nga ci mën a liggéey synchroniser ko ak kii bi logiciel bi mun na nekk te lu yomb la incha allahu rabi suñu prochaine vidéo bu ñuy defaat incha allahu rabi dinañ leen woon nu ñuy synchroniser ay portable moo xam benn ñaar ñett ñeent juróom yow lay neex loo am ci portable mun nga ko synchroniser nee naa li def sa direct comme nu ko gars yi di defee di changer say plan waaw ñu naan waa ji bëri na ay appareil wala bëri na ay voilà ay appareil fekk sa ay say portable rek nga yor dajale ci mais def ci logiciel bi aussi tamit ndax foog logiciel bi nekk ci portable bi aussi tamit nekk ci comment dire ci sa ordinateur portable nga xam ne dañuy synchroniser wu ñoom ñaar voilà loolu daal lañu amoon lu ñu leen doon wax di tuubaat di jégaluwaat ci kàddu yi bu baax a baax di leen jox dig daje ba beneen yoon salaamaaleykum wa rahmatullah